Thank you.
fekk ni ñu ko organisé yàgg nañ ko organisé dañ ko mbir dem tombé tamit activité yoo xamante ni daal am na ci suñu mbokk yoo xamante ne dañ leen jaar loolu waral culture boo xamante ne Joola ñëpp ñoo ko bëgg yeneen xeet ak yeneen ñun organisé nañ leen expo yoo xamante ni daal programme nañ ko ay lëkk programme mu doon tombé si leen mën de gën bi ñu ngi ko pousse moom waral organisation bi mais affaire compo bi ñun kese lañ daanaka Dakar bi am na ñu bëri yoo xam te ne nag am nañu cosaan bi loolu waral organisation ñaari compo yi ñu leen bokkee bu ñëw ak bii mooy compo bi mais beneen bi mooy agoma la daanaka mooy neexal bii tamit daanaka yeneen période mooy neexal affaire yi waaw te tamit am na yeneen yoo xam ne ñooñu waaw ñooñu bëri nañu daal ay façon ñun daal si ñun dañ ko teel a gis Dakar ñun daal si ñun lii lancement la si ñun lancement la fu mu war a neexee eggaguñu si mais bu soobee yàlla dinañ ko egg association bi mooy Jamoray de comité Universel Vision. Universel Vision.